dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah daleen ak jàmm ci chaîne bi ngeen taamul seen bopp AGT News. Macky Sall tontu na Ousmane Sonko lii la yéene kaay yépp daanaka xëy yeggeenu Les Échos ne Macky kay tontu dafa écraser Ousmane Sonko njiitu réew ma woon ne premier ministre li mu wax ci chiffre finance publique yi mu ne dañ koo falsifié daara du ca dëgg. Macky Sall ne réew mi ma fi bàyyi mooy réew moo xam ne indicateurs yëpp dañoo nekkoon au vert loola it la wax ci xët gu njëkku L'As. Enquête tuddee loola contre attaque bu Macky Sall gannaaw tuuma yu Ousmane Sonko. Macky mooma yéene kaay bi ne dàq na lépp lu Ousmane Sonko wax ne moom la ñu def ci koom-koomu réew mi. Enquête it nenu Macky Sall ma ngay waajal dëgg élection législative bu 17 novembre yi nga xam ne moom moo cay tëdd liste takku wàllu Sénégal. weddi it ba tëdd ca naaj ba mooy li Macky Sall def ca tribune jëm ci kàddu yu Ousmane Sonko yëkkati woon tuumaal ko moom ak ñim àndaloon na ci bopp réew mi ne dañoo falsifier chiffre finance publique. Macky Sall ne résultat investissement yi ma fi def man ak sama nguur ku ko làmb daj ku ko xoolit gis. kon li Ousmane Sonko wax Macky Sall ne c'est faux, totalement faux. Vox Populi ne loolaay tontu njiitu réew ma woon mi ñaawlu taxawaayu Ousmane Sonko ni muy doxale. Point Actu ne moom kay Ousmane Sonko mooma Macky Sall da ko weddi wu rëy démb ni lépp lu mu ko waxal moom ak waa nguuram ci falsification chiffre finance publique dara amu ca. kaddu la yu mu ne moom Macky Sall ma ngi koy naqarlu ca Point Actu. Macky ne li nu war a jaawale mooy lépp ngir financer développement ak lépp boo xam ni lépp la rek buy yokk bor di surendettement. Macky Sall it ca lii quotidien gannaaw ba mu weddi Ousmane Sonko wax na li ko tax a ñëw dëgg ci élection législative yi nee na mooy ñëw yokk doole opposition bi fexe it ba majorité bu mën a yóbbu réew mi ci yoon wu bon du fi am maanaam jox nguur gi doole joo xam ni dafay ëpp ba mujjee di xoqatal askan wi. loola it la Macky wax boole koog weddi li ko Ousmane Sonko tuumaaloon ca Le Quotidien Bés Bi Le Jour L'Info Rewmi Quotidien ca L'Informateur it Macky la mu wax mooy c'est faux, totalement faux. tontoonoona premier ministre Ousmane Sonko wax it yéedeem ci élection législative yi ñu dëgmal yooyele élection sax Le Soleil ca la xëy di ñu wax li tax candidat yi da ca daw noona sonn ca ñoom ñépp ñu bëgg a dem ca péncum ndawi réew ma. yéene kaay bi ne ñenn ñi pouvoir a leen yëkkati waaye ñeneen ñi liggéeyal réew mi maanaam volonté de servir. législative yooyu nag Direct News neenu xeexu Podor ba du am diggante Cheikh Oumar Anne ak Abdoulaye Daouda Diallo. journal bi ne la ko waral mooy Abdoulaye Daouda Diallo mooy tête de liste département bu Podor ci takku wàllu Sénégal waaye Cheikh Oumar Anne yéeni kaay ba ne dafa dem làqu ca liste nationale bu jàmm ak njëriñ nekk ca 3e place ba ay wujjëm ci wàllu politique ne loola du lenn lu dul daw. yéeni kaay wi laaj ndax Cheikh Oumar Anne lii mu def da cay daw jonjonteeg Abdoulaye Daouda Diallo ca Podor. yéeni kaay bi ne li leer daal mooy ki ñu doon tuddee homme fort bu Podor moom mooy tula woote. waxtu woowa Mate Codé Ndiaye kenn ci cadre yi bàyyi woon Khalifa Sall nekk tey njiitu parti Pacte ma ngay xamle ne valeur yu bari dañ koo bokk ak Pastef lii waral ñu fekk si Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko fas yéene leen a jàppale ci élection législative yi ñu dëgmal. Mate Codé Ndiaye ne la ñu gëm mooy taxawaayam tey warta doon nekk opposant ci nguurug Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko rawatina ak ànd ak Macky Sall. lii tax ñu ne ñu won ko ginnaaw topp ñoom la ñu gëm vision Sénégal 2050 gi président Bassirou Diomaye Faye gëm ne moo mën a génne Sénégal ci ndóol gi mu ne. Elimane Habikan bu Lex Africa ma nga cay indi xalaatam ca boobaleb yéenekaay waxtu woowa ca Direct News Bougane yàkkati keteme boobaleb projet Anta Babacar Ngom moom Walf Quotidien ne xotti tareet la def boobaleb projet di référentiel Sénégal 2050 ne tout ça pour ça. journal booba dem ak ñun Bakel ne ñu njàqare gu réy la askan wa nekkee ndax ndox ma leen fekk yéenekaay ba ne inondation yooyu njeextal yi mooy école ya ca boppam la nit ñi daw làqatu ji dëkk fa ndongo yee kon seen njàng yéenekaay ba ne xajam na. L'Observateur ne Podor ak Saint-Louis jamono jooja barrage ba leen di menacé yéenekaay ba ne débordement fleuve bee waral lii le plan d'alerte bi OMVS tëgg yéenekaay ba nga koy faram-fàcce xamal ñu ne luy tolloog téeméeri bërëb ràññee nañu leen am na itam ay zone de refuge yoo xam ne maanaam fa la ñuy yóbbu nit ña bu yëf ya ëppee doole ñu làq leen fa. Ndella Madior Diouf mi ñu làq jant bi ngir mbiram gone yéenu ko jàppee woon ca kër yërmande L'Observateur ca moom la xëy nettali nu na muy dundee kaso ba ak misère ba ca ne yéenekaay bi ne dossier nag tëj nañu ko fi mu ne mi ngi xaar procès fii ak booba journal bi ne changé nañu ko cellule waaye rajoom ba di Safir FM yéenekaay ba ne daa mujjee noppi. premier ministre Ousmane Sonko moom woote na démb ndaje conseil interministériel jagleel ko JOJ 2026 yéenekaay ba ne ñeen fukki mesure jël nañu ko premier ministre yi journal ba ne engagé na administration ci bépp fànn la mu bëgg mooy JOJ yooyu am ci anam gu mucc ay président comité d'organisation bi di Ndiagne Ndiaye yéenekaay bi ne rafetlu na ni ñu ci àndeek ni ñu ci taxawee ca laasit moom Ndiagne Ndiaye ma ngay dalal xeli ci JOJ yooyu ne nii mu gisee yëf yi doxe yaakaar na ne dana am ci anam gu mucc ay Sadio Mané muccalati na Sénégal lii la Les Échos wax ci xëtam gu njëkk ne ñu démb jongante baak Malawi bu dul woon Sadio làmbaay ñaaw ndax moo dugal benn but ba may Sénégal ndam may leen it ñoom gaynde ñu mën a qualifié ci Coupe d'Afrique des Nations 18e fois maanaam fukk ak juróom-ñetteelu yoon Pape Thiaw la mu ci xalaat nag mooy Sadio
Sadio Mané woneeti na leadership am jëlit ay responsabilité am. Mamadou Omar Ndiaye moom jël na léengay ci Babacar Diagne mi jiite woon CNRA moom njiit lu bees nag ne bugguta doon gendarme de l'audiovisuel maanaam ñëw fii xoqatal nit ñi. ca Libération it moom Mamadou Omar Ndiaye gannaaw ba mu gërëmee président Bassirou Diomaye Faye ci pal gi xamle na ni mësu koo gis moom njiitu réew mi mësta it gis Ousmane Sonko danoo xëy rek tabb ko. ñu des ca booba lépp journal bu ñuy xamal ne mbiram titre foncier 1451R parquet financier dugg na ca. la ko waral yéene kaay bi ne mooy ab plainte boo xam ne njabootu Ousmane Mbengue ñoo ko déposé ngir escroquerie faux et usage de faux. journal booba noppi ca loola technique ci marché financier bu UEMOA ne signature Sénégal ba tey ma nga crédibilité am. Abbas Fall mi Adama Gaye laal crédibilité am ci tuuma yi mu ko tuumaal ci mbiram Azer bés bi le jour ne ministre Maymouna Dièye la mu ko wax mooy Abbas yaa tey. Babacar Mbaye Ngaraaf kàddu yooye nag la mu ca jàpp mooy Maymouna Dièye defiyewul kenn ku dul président de la République Bassirou Diomaye Faye. ñu taxaw foofa ñun ñaanal leen kenn dal ak jàmm ba ëllëg incha allah. AGT News.